xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Lat Diop daan nay am ndam ci kanamu état bu Sénégal ci haute cour de justice bu CEDEAO di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd ak ñun chaîne bii di Buzz 221 HD. haute cour de justice bu CEDEAO daan na joxe ajjuma juróom-ñeenti fan ci weeru mai 2025 ab décision boo xam nag daal dafay jëm ci kaw Lat Diop ngir mu daal ci am ndam ci kaw état bu Sénégal. moom mi dafa jàpp ni daal ay àq ak yelleef yi nga xam ne Lat Diop daf ko am état bu Sénégal daf ko xañ waaye rawatina nag àq yi nga xam ne am na ko ci ngir mën a dem ak mën a dikk. loolu yi ki nga xam ne mooy Me El Hadji Amadou Sall di avocat bu monsieur Diop mi daal moom moo ko daal di xam ne neen décision boo xam ne daal joxe nañ ko juróom-ñeenti fan ci weeru mai atum 2025 haute cour de justice bu CEDEAO daal nay wax nag daal wala daal nay jàpp ni kon àq ak yelleef yu ki nga xam ne moo di Lat Diop ci wàllum demam ak wàllum ñëwam daal état bu Sénégal daf ko daal di violé. loolu kon moo tax ñu daal di condamné état bu Sénégal ngir mu versé lu toll ci 4 millions ngir dommage et intérêt maanaam daal kon 4 millions kon la war a jox ki nga xam ne moo di Lat Diop daal koy ndàmpaay mu nekk ab décision boo xam ne daal mi ngi am ginnaaw bi nga xamee ni ab plainte la ñu déposé woon ñoom ay avocat am ci côté juridiction communautaire ci mbirum bi nga xam ne moo dox ci diggante Lat Diop ak état bu Sénégal. loolu nag daal ginnaaw bi nga xam moom Lat Diop mi nag daal ñoom jàpp na ne teg gi ñu ko tegoon loxo daal lu arbitraire la maanaam daal jaarul yoon kon jàpp ni kon daal dañ koo xañ li nga xam ne moo di ay liberté am ngir mu mën a dox ak daal mën a doxe ay soxlaam ak yu ni mel. kon cour bi nag daal dafa jàpp ni daal restriction yooyu nag daal dafa nekk mbir boo xam ni àndul benn yoon ak engagement yi nga xam ne état bu Sénégal daf koo jël ci wàllum ak yelleef yi nga xam ne doomu aadama daan na koy jël rawatina ci li nga xam ne contexte communautaire daan na koy xamle. ba tey moom Lat Diop mii nag daal ginnaaw bi nga xamee ni kon dañ koo tegoon loxo moom mii kon ñu ngi sàkku ñu daal di koy jox lu toll ci 4 millions de francs CFA ngir réparer le préjudice moral maanaam daal kon daal di koy réparer teg gi nga xam ne kon teg nañ ko ak naqar ci wàllum xolam ak yu ni mel. ba tey loolu nag daal moom Lat Diop kon ñu fàttali ni dañ koo tegoon loxo ginnaaw bi nga xamee ni ñu ngi koy tudd ci mbirum guerre bu toll ci 7 milliards de francs CFA moom Lat Diop ci loolu yi lañ ko tegee woon loxo. depuis boobu ba tey nag moom mi ngi doon wax nag daal moom deful dara dañ koo jaay rek li nga xam ni moo di doole. Mame Mbaye Niang nekkoon ab ministre ci jamono yi Macky Sall moom mii nag daal ñu gëjoon koo gis lool depuis bi nga xamee ni Macky Sall daal nay ñàkk pouvoir ba tey. jeudi juróom-ñetti fan ci weeru mai atum 2025 ginnaaw bu ñu toogee ay weeru yàgg ba tey gis ñu ko daan nañu gis nag mu daal di publier ab photom ci ay réseaux sociaux moom mii mu nekk sax ci ab avion di reetaan ak yu ni mel. ba tey ki nga xam ni moo di Souya Diagne nekk ci ku jege lool ki nga xam ne moo nekkoon ministre boobee di Mame Mbaye Niang daan nay wax ci photo yi nee na photo yi nag daal àllarba la juróom-ñaari fan ci weeru mai atum 2025. neen nag daal loolu yi dañ koo def rek ngir tontu ci beneen photo boo xam ne dañ koo publier ci réseaux sociaux yi te photo boobee nekkoon 2017 depuis nag Diomaye daal di arrivé au pouvoir ba tey Mame Mbaye Niang mi nag daal dafa rek daal di génn li nga xam ni moo di réew mi loolu yi nag daal di tax nit ñu bari di laaj lan moo ko motiver ba tax rek mu daal di génn li nga xam ne moo di réewum Sénégal. loolu ñu baat nag daal jàpp ni ab stratégie la sax ngir daal di daw li nga xam ne nag moo di ay poursuites judiciaires yoo xam ni mënoon naa tegu ci li nga xam ne moo di ndoddam waaye ba tey daal kon moom Mbaye Niang yi daal gis nañ nag daal depuis boobu ba léegi kenn gisu ko moom mu nekkoon ab ministre waaye tam bokkoon ci alliance pour la république ginnaaw bi nga xamee sax parti boobee depuis bu yàgg ba tey ñenn nañu bokkoon ci ñoom nekkoon ay ministre ñu ngi leen di topp ngir ñàkkoon a yorin wu jaaru yoon alal ji nga xam ne moom lañ yor. kon nañ ko waxee ñu nekk ay camarade am jamono ji daal kon ñoom ñii ñëpp nag ñu ngi commencé di leen tudd ci boobu leen mbir waaye Mame Mbaye Niang nag dafa mel ni jël na ay distance am bu baax a baax ak li nga xam ne moo di mbirum politique bi daal di dem nag daal di def li nga xam moo di exil. loolu ñu bari kon daal di jàpp ni daal kon Mame Mbaye Niang mi daal dafa daal di daw daal di def wàllu retraite ci wàllum li nga xam ne moo di politique. loolu nag daal di def kon ngir rek daal di daw lépp loo xam ni mën naa tegu ci ndoddam ginnaaw bi nga xamee ni mi ngi tegu ci kaw ñeneen ñi. Me Amadou Sall nekkoon ministre ci jamono yi Abdoulaye Wade moom mi daal mi ngi wax ci dossier bi nga xam ni mooy dossier Tahirou Sarr ak Farba Ngom ñoom ñi nekk ab client man daal mu nekkoon seen ay avocat bi nga xam ne ñu ngi leen di placé sous mandat de dépôt ngir nag lu ñeel mbirum transaction suspect loolu yi ci ab rapport boo xam ne seen dig daan na koy génne kenn ki nag ñu ngi ko soupçonné li daal dafa jot ci lu ñeel ay entreprise yoo xam ne moom moo ko moom ay virement douteux yu toll ci 91 milliards de francs CFA. Me Sall nag daal moom mi ngi daal déclaré ne kon nag daal kandi client am yooyu daal dañ leen a yóbbu ca kaso te nag daal ñoom ñi may ñu leen benn yoon ñu daal di expliqué ci mbir yooyu opération yooyu ñuy wax nan la demee woon. neen nag daal trésor kon daan nañ koy sollicité ci boobu leen mbir ngir nag daal di expliqué waaye nag daal lan moo tax ñu daal di versé kon somme bu tel noonu waaye nag ba tey tontuwul benn yoon.
te nag daal nee na dañoo daal tëj ay client am loolu kon muy lu ko metti loolu ndax daal nee na kon Trésor lépp ñu sollicité ko ba day tontuwul te tëj nañ ay client am loolu kon daal moom metti Amadou Sall loolu. Farba Ngom neen nag daal dafa dund même traitement ak ki nga xam ni moo di Tahirou Sarr loolu yi la Amadou Sall kon daal di xamle nee na kon daal dañ leen yóbbu ci kaso ci ay transactions financières yoo xam ne du tëj lañ wax mais ba tey daal joxuñu leen opportunité wu ñu daal di expliquer ci boobu leen mbir wala sax mën a justifier fan la yooyu lay koppar jóge loolu kon seen avocat di maître Amadou Sall moom moo ko daal di xamle. ñeenteelu arrestation ci mbirum trafic de drogue bi nga xam daan nay amoon ci restaurant White Dream. W Diop Lewio nekk ab célèbre jet setter ña ngi ko jàppee ci wala sax ab célèbre jet setter buy nekk ci Almadi moom mii nag daal ñu ngi ko daal di teg loxo daal di koy placer en garde à vue ñu ko def de l'office central de répression du trafic illicite des stupéfiants di OCRTIS. Libération mi nga xam moo joxe information daal mi ngi xam ne ni moom mii dañ koo teg loxo ginnaaw bi nga xamee nag daal ku nekkoon wala sax ma nga nekkoon ci France maanaam daal kon ci France la nekkoon. waaye rek daal wala sax ku nekkoon ci France moom moo saakoon ci moom kon daal mu daal di supprimer ay éléments yoo xam nag daal ci ab appartement la nekkoon maanaam daal appartement boo xam ne ki ko luye woon mi ngi turu O Diatta ki nga xam ne nag moom moomoon White Dream ginnaaw bi nga xam daan nañ ko place sous mandat de dépôt ci mbirum boobu la enquête moom W Diop nag daal dafa dem ci boobu lépp bërëb ngir nag daal di dindi yooyu lay preuve waaye nag xamul woon nag daal éléments yi autorités yi nag daal nañ placé woon foofee maanaam ay mbir yoo xam ne dañuy mën a bàyyi xel boobu lépp bërëb maanaam ay surveillance ak yu ni mel ci yooyu lay lii ginnaaw nag bi nga xamee nag daal nay dem daal di jël drogue boobee ci appartement ba ay éléments yu mamel yu ni ñoo ko fa daal di fekk kon daal di koy teg loxo lu nag daal kon nañ ko jàpp mu nekk loo xam ni flagrant délit la moom W Diop mi daal nañ koy arrêté kon ginnaaw ba daal di koy yóbbu ci li nga xam ni moo di yoon. lu jiitu W Diop nag autorité daal nay tegoon loxo ci mbirum boobu lépp enquête O Diatta ak livreur am MP Gueye Thiandoum ak comptable général du restaurant bi di MS Bari trio boobee nag daal dañu amoon retour de parquet ñu ngi leen toppee association des malfaiteurs importation de drogue à Chine loolu yi nag daal ngir di ko def ci wàllum ay di ko trafic yu ni mel à des fins de trafic en bande organisée et blanchiment des capitaux loolu yi lañ leen doon toppee maanaam leewal xaalis bu léwut ak yooyu bokk na kon ci mbir mi nga xam ni moom lañ leen toppee. Mamadou Ibn Ababacar Mbaye membre de la jeunesse di taxawu Sénégal daal nay annoncé na nag daal ñoom ñi dinañ bokk ci li nga xam ne moo di mouvement dinañ bokk ci dialogue bi nga xam ne ab dialogue national la war a am le 28 mai 2025 nekk rek daal ab décision boo xam ne daal nañ koy jël mu nekk kon acte de cohérence et des responsabilités politiques maanaam daal kon ñoom ñi loolu yi dañ ko jàppee neen nag daal nañuy wuyu kon ci woote bi nga xam ne Macky Sall woote woon na ko ginnaaw bi nga xam ne réew mi amoon na ay tension yu métti par cohérence et par sens des responsabilités dinañ wuy ji aussi ci li nga xam ne woote bi nga xam ne Diomaye daal na koy woote loolu yi lañ daal di bind kon ñoom daal xam ne kon dinañ wuy ji woote bi nga xam ne Diomaye Faye daal na koy woote ci réewum Sénégal. Le retour au Sénégal de Karim Wade exilé au Qatar depuis sa grâce en 2016 ñibbi si Karim Wade ci réewum Sénégal depuis ñu gracié ko ba tey ci atum 2016 depuis bu yàgg ba tey nag daal ñu ko doon wax waaye mujjul am benn yoon loolu nag daal ba tey moo nekk débat ci réewum Sénégal wala sax ci parti bii di parti démocratique Sénégal PDS ñoom ñi nag daal am nañ yaakaar ne kon daal Karim Wade dina ñëw ci réewum Sénégal balaa yàgg dara leen de daal kon ñoom ñi ñu ngi mobilisé wu di waajal loolu li Bassirou Diawara kon di porte parole di parti fondé par Abdoulaye Wade moom moo ko daal di xam ne kon daal ñoom ñii ba tey moom ñu ngi dundee yaakaar di jàpp ni ki nga xam ne moo di Karim Wade dina ñëw ci réewum Sénégal loolu yi lañ daal di xamle ñoom ñi nga xam ne ñoo di waa PDS kon mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD di sàkk ngeen abonné suñu chaîne te activer cloche notification bi pour bañ a rater suñu yeneen i vidéo jërë ngeen jëf.